dootuma jublu muqaddamatul mawti way jublu way jiitu faatu mooy tawat yeeg songoŋ yeeg yëpp man du ma wopp du ma faatu dara luy jiitu faatu luy nurale faatu sax dootu jëm ci saa wet gi xopp sax du fi jëm waxa rafatu te yëkkati naa bil baqaay ci des sawti sama kàddu yëkkati naa sama baat bil baqaay ci ne leen yéen ñëpp yëg leen ni fi laay des man yàlla desal na ma fi du ma wopp du ma faatu man sëñ ma leen jëf man de loolu gis naa sëriñ bi bind ko te man de xam naa arab ni wolof xanaa baat yooyu de xëy na xam ma ko waaye daal firi mi de moom xam naa ko bu wër a wër man nag bi ma xamee firi mi ci saa yi jaaxal na ma ci bayti ndax ku ne du ma wopp du ma faatu te man de yàlla seere na ne lim kaaruma ci benn baat benn araf lim kaaruma ko ci waaye nag damaa bëgg ku ma ci ubbi ba mu gën maa leer ngir gisatuñu ko man lañ mooy góor mooy genn góor ku ko laaj waa jamono day ci baat bi la ko wax mu ne ma jàng yow mu ngaa xamal lool te loolu sëñ Fall yi daana ko wax sëñ Jota yow mu ngaa jàngal lool yow mu ngaa jàng waaye sëñ bi Mbàkke jàngal ma sëñ bi ko am taali bi mu neex a jàngal nga mën a jàng lool da nga koy jàngal mu ne ma jàngal ma ci Ali Imran wala tasibanna ma ne ko wala tasibanna la si na xutiloo fi sabilillahi amwaatan mu ne xam nga yàlla moo wax yonent bi ne ko bul jortu ne gaa yi nga xam ne rey nañu leen rey xutiloo xattit lañ leen def fi sabilillahi nga xam ne buur a wax ne ñii nga xam ne nañ leen xattit dagg seen baat yi ñuy cadd ba sedd ci biir jihaad ji yow Moustapha mi ànd ak ñoom bul jortu ne amwaatan ay néew lañu musula dégg loolu yow Moustapha nga xam ne du àbb piri du dara du njuumte du réer du dof du dara nii la ko waxee bul jort yow Moustapha ne ñii faatu nañu ngeen waaw buñ faatuwul am na fu ñu dundee mu ne balaa yow neen rabbi ña ngi dund fa seen borom mu ne ma dund ak faatu fa yàlla la nekk nit ñi duñu dara nit ñi dund ko faatu ñoom seen bopp duñu dara kuy dund ko faatu doo dara kii rek ka dundal mooy dara ak dund nga fa moom ak faatoo nga fa moom balaa yow neen rabbi ña ngi dund fa seen borom la wax waxul fa nit ña mu ne ma sëñ Tuubaa mooy njiital ñooñu la ñëpp te daal ne it seere si ci boppam mooy ku ma sa faatu dañuy def sa gannaaw safaane sa gannaaw loola na xarit doo ci man dara safaan say jur moom nag fii mu ni ci boppam ku jublu lu jublu rek daal di xam ne mi ngi fi ku jublu lam jublu daal di am dimbal ku jublu lam jublu daal di lott rek loolu day am taw ana waa kër ga موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي منعاني جدل deewu ña nga xam ne kaabaduni jànkonte woon nañu man badal watt la min mawti nafsi ci faatu sama bakkan ña doon jànkonte ak man di defante ak man bëgg maa génne adduna yàlla far na leen génne adduna sama deeg mu foog ko jox leen ñu dee dugg sawara maanaani jadal dootuma jublu mukk jadalun ab yat yaa ko di yorante ka daggante tursi anil mawti baqaullahi abqaani allahu li wajhi llahi tursi sama pokk bi may fegal dox sama diggante anil mawti walis dee baqaullahi desug yàlla gi mooy dox sama diggante faatu yàlla mi fii des te du fi jóg mooy dox sama diggante faatu abqaani desal na ma fi allahu yàlla li wajhi llahi ngir gëm yàlla nu fi yàlla desal te desal leen ci barke desug Serigne Touba gile nekkal fi Serigne Touba di ko liggéeyal lépp lu mu gërëm balaa xam ngërëm kafaani al baaqil ma maata sarmada musuma gis lii de kafaani fegal na ma al baaqi yàlla mi aji al mawta dee sarmadan ci dappetoo wa yasurru dana bégloo Ahmad al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dana bég bi baqaay ci sama des gi ma fi des koo xam ne boo fa desee liggéey tool ba defar tool ba taxaw tool ba borom tool ba dana la bégee ne Mustafa bégee na ma lool la ci sama des gi nafaani walam yadurrani wala yadurruni kulli aliha wala nafaani jariñ na ma walam yadurrani te loruma wala yadurruni te duma lor kulli sama lépp xaw wala sukkandiku na ali ci moom tursi anil amradi wal mamati baqaw haasimi min as-samad tursi sama pakk bi may fegal anil amradi walis tawadi wal mamati ak faatu yi baqaw haasimi desul yàlla mi sama aji musal min as-samad ci ndokk kenn du ma ne ndokk maanaam gis si man lu la naqari ba nga ne ndokk ci noonu du am mukk te dox nañ sama diggante tawadi ak faatu yi te desul yàlla ci boppam moo koy fekk hallamani bi xawdihi ilayya albayt rafian bi al mardi allamani xamal na ma
bi xaw di ci xommat ga muy xommat ilay jëme si ci man albayta néegu baytullaahil haram raafiyan mbir mu muy aji yëkkati bee ci man almarya lu mu gërëmoon ci man la ko yëkkati xommat ne ba mu dikk ci man ku ñuy wax sëñ Mbay Kan rahmatullah alayhi ku ñu xam la ci mag ñi fa Sëriñ Tuubaa moom fi ma sàmm ñoo daan tari moo waayu bismillahi yan mooduhaayi bila manaahi walantihaayi di ko yëkkati ca kaw dégg naa ko sama nopp sëñ benn xam naa ko moo ma wax ne ma sëriñ benn wax nenu man sëñ baykan man da waaye gaañu bokkuma ak gaañu aw xaj yéenu màkk xam ngeen nu gaañu aji màkk am nu ni déedéet mu ne ah kay ña mën a dox di dox ña mën a war seeni daaba di war ña mën a dugg ci gaal ña mën a naaw ñu naan leen ay wali duma ci def len man duma dox duma war duma naaw xam ngeen nu muy aji màkk man ñu déet mbatti mu ne bëggule maa ñoom de saa bu ma soxlaa baytullahil haram dama koy xool nii ma leen di xooxee yéen sama ñoñ yi mu wuy si ma ni ngeen may wuy si ma jëfandiku ci moom la ma soob ba sottal yebal ko mu dellu ni ma leen di yebalee ngeen dellu wallahi asim sëñ Bay kanama ko wax ne ma Xadim Musaa ko wax loolu wér na cëgtitaat bu mag la loolu maanaam dafa seere rek wax ji hal la ma ngi bi xaw di ilaya albayt rafian bi al marya la salka fi kawni bil amini fiihi wa bil kitaabi wal amini laa sàkk di sikki fi kawni ci nekk yi ma nekk bil amini ànd ak sayidna Jibrilul Amin dégg nga bil amini ànd ak sallallahu taala alayhi fii ci néeba wa bil kitaabi ak ànd ak téere bi wal amini ak sidna Jibril amin ji sidna Lamin sallallahu alayhi wa sallam amin ji sidna Jibril amin ji téere bi ci téere bi tudd na amin daf ko wax si bil kitaabi lañ mu ne malakani al amin wal aminu malaka ni moom loo na ma al aminu sallallahu alayhi wa sallam wal aminu ak sidna Jibril kenn ku nekk di ku ñu wóolu kitaabu baax moom loon nañu ma téere bi yàlla bi aji des jaa ani dikkal na ma aminu ak wóolu jàmm ju na bay xaatimatu munaajaati bil xatti mottali samay diyaale matuk samay diyaale bil xatti ci mbind asal xattu li leen mbind mooy matuk samay diyaale ci mbind jaalani llahu tabaraka wa taala habdan yàlla def na ma di jaam la wañeel ko waxal li lan tadib xarit la wañeel ko habiban tadib soppi la wañeel ko saayiran ci bitti wa baatinan ci biir wa jaarantey dëkkaale la wañeel koom yàlla man day seere leen ne maay abdullahi maay xalilullahi maay habibullahi maay jaarullahi saayiran wa baatinan jaam bi yàlla di xaritu bi yàlla di soppi bi yàlla di dëkkaale yàlla wa xadiman di rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wala la man aqul wakil li de jaroon naa yëkkati fee gaa ni wala la mën a xul wakil waaye dina siiw ci lii wala la mën a xul wakil wa sayyidallahu tabaraka wa taala lii sa borom seede na na ñaal ma bi bayhati salaasati wa salaasina ci jaayante ga ma jaayante yoon lajjun fanweer ak yett ya wa damaayira wa sayyidallahu tabaraka wa taala lii bayhati salaasati wa salaasina wa damaayira ak damir ya nga xam ne ya nga xam ne moom lañ ca làmb daal wa asadal mala allah la te seereel na mala ullah la bisaari ci loolu malaaka yi fii te ca kaw seereel na leen lii ma wax lakin laa yasadu bi ma ansala ilayka lu fi nekk sax yàlla dana seereel la mu wàcce alquran ki wàcce yàlla dana ko seereel ansala lakin laa yasadu bi ma ansala ilayka tahiyatan yàlla dana seereel la mu wàcce ci yow Moussa tahiyatan mbiru mu nuyoo min indillahi nuyoo bu bàyyi ko ci yàlla mubarakatan mbiru mu bàyyi ko tayyibatan daal di tey sayyidallahu annahu la ilaha illa wal malaikatu ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al-hakim inna dina indallahi al-islam suñu borom wax na ci alquran ne seede na ne moom rek kay buur kenn du buur ku dul moom malaaka yi seede nañu ko ñooñ xam-xam seede nañu ko qaa'iman bil mi aji taxaw bil qisti ci maam laa ilaha illa huwa al-hakim kenn du buur ku dul yàlla mi aji tedd aji àtte inna diina inda llaahi l-islaam diine fa yàlla mooy lislaam wa sayyidallahu tabaraka wa taala na kaatibi asil urufi yàlla ci boppam seere na ne ci bind arab yi laa yamuutu diir muy faatu abadan man mosuma gis lii ñeme gi mu ci ñeme kenn yàlla ci boppam seere na ne du ma faatu mukk wa anal mawta naka faatu allasi faatu ga nga xam ne kaana ne ko na mu tawajjan di ak jubli ilay jëm ci moom Sëriñ Tuubaa fi qawlihi taala kullu nafsin saa'iqatul mawti nga xam ne loolu
ñu ngi dagg làmmiñu way diingat yi kullu nafsin zaa'iqatul mawti ku ne bokkuma ci mooy la deega ca bokkoon ci kullu nafsin zaa'iqatul mawti maa far na tawajjuhaahu ak jublum ilay jëm ci woon sëñ Tuubaa bi xëdale sama saat yi ci kem màgg ak jëmmam ja bilaa taw ji sëy in ci lu dul jubalee ci lëf lu bokk ci faatu googu yi ngeen jóge ci moom ilay jëm ci sëñ Tuubaa abadan wallahu la man aqulatil kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alharam yàlla bind na ne néegub yàlla bu ñu warmaal ba muy kaaba ga tarfon dana ko yëkkati al malaykatu malaaka yi ilaa Tuubaa lii kenn mosu ko dégg wa fii rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baa ngi ci nekk ca biir nii ba maa amini wahillahi ànd ak amini wahillahi mooy ka ñu wóolu ci wayu yàlla mooy sidna Jibril waaye qul dana tàbbi fii ci biir ne ba maa ma ànd ak ñoom ñaar ànd ak rasulullah sallallahu alayhi sidna Jibril dana tàbbi at ci biir ne ba ànd ak ñoom ñaar kaatiba si lorof Sëriñ Tuubaa mi aji bind arab yi maa jameel kutubi ànd ak mboolem téere ni wal am tiyati la ñu wal am tiyati ànd ak yére ilaa ma àll yi jëm ci barab ba ëllëg si barab ba nga xam ne yekkoon dana nekk maa di ànd maa di laa daan gis muy di saada seen bi sëñ Momar Gueye ku xam sëñ Tuubaa la fi mu loolu nañu ko ñu loolu li mu ne kaatiba si lu maa jameel kutub wala mu teeti ànd ak sama téere yi ak sama yére yi xam ngeen yére sëñ Tuubaa ñoo déedéet mu ne moo di almin doon saadiqoona mooy muritalul dëggal yi ñooy ànd ci nii boobale nit boo na ko cas yëkkati ko ñu ko tëmbax ci diggal jànn tabaraka wa taala ana katiba asilu rofi amanahu llahu tabaraka wa taala yàlla bind na ne ci bind araf yi de wóolul na ko ñu maa la yuwaddi ila al mahrufi ci lépp loo xam ne du bijji jëme ci aw yiw uyu laa siwu dana taqoo moom sëriñ Tuubaa maa la afa alallahi tabaraka wa taala loo xam ne du làqu ci yàlla xam laa si laylati fi maa ndaw yi ne si lii nii sax gisuma ko ci yoon bu njëkk uyu laa si maa la afa alallahi tabaraka wa taala xam laa si laylati gisuma ko ci yoon ci ay defin la yoo xam ne dana def tey dellu dolleel la fi maa ndaw ci dafa moom yàlla dana taqoog loo xam ne làqul fa yàlla ci dëkk gi la guddi ci la fa moom yi ne si kataballahu tabaraka wa taala anna katiba asilu rof yu jaawiru laa tabaraka wa taala fi dunya fi dafi wal jalbi 400 sanatin suñu borom bind na ne ci bind arab yi dana dëkkaale yàlla ci àddina ci jañ ak xëcc 400 sanatin 4 téeméer moo tax gaa ñi di laaj tasin ji sëñ bi ak tasin mu tas ñu sëñ bi daal jaay noonu tasin mu tas naan la loolu lépp de ay mandarga la rek ay maanaa la bi àddina moom jeexagut àddina moom des na ay yëngu danañ am waaye ndax sëriñ bi waxoon na ne ñaar fukki at ak juróom ak yett ci ama dem sasin ñaar fukki at ak juróom ak yett muy ñaar fukki at ak juróom ñett labraari suñu borom daañu wàcc kaw suuf si suñu borom si dugg ci biir suuf si suñu borom si sëñ mat lemen sëñ moo pend saw moo ma ko wax ci lam ñam ni ma sëñ Tuubaa ko wax ama dam sasin ci njaareem nga xam ñaari at la ca teg daal di wàcc dam sas xam sas mu jeex daal di wàcc man ci wam sas la wàcc ci yaroo jeexul sax waxuma la at na labraari suñu borom daañu wàcc kaw suuf si suñu borom si dugg ci biir suuf si suñu borom si diggante dam sa ba muy amat ñaar fukki at ak juróom ak yett mu ñaar fukki at ak juróom yett la fa dalee gannaaw ñaar fukki at yooyu ak juróom ak yett yeneen ñaar fukki at ak juróom ak yett yeneen ati ca kanam lu ngeen doon dégg ca lay xew loolu nag bañ ko seete yaari ñaar fukki at ak juróom ñett ya dafa dikk ba ci tasin maanaam ci tam xarit ak déwén ji ne fa keexe ñi bari nag defe na laf la dafa yem loolu la suñu borom de lu ko soob rek mu def waaye daal adduna ci yoon de des na ndax yi fi buur digge bari na maa di dana ñëw naa ngay saat dana ñëw dajjal dana ñëw ñëpp xam ci diggante bi daal yooyu yëpp daa ñëw de unti ñàkk de te sëñ moom wax na fii ne moom dana dëkkaale borom 4 téeméeri at ci àddina ci dafa gel ko baadaa sab xatti gën a am mbind mi al muhaqiq mi aji dëgg na min al haqi mubin wala la mën a xool ak subhaana rabbika bismillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima bismillahi rahmani rahim wa innahu la kitabun asis
fu si naa waxtaane lëf ci jaroore yi borom Tuubaa yi nga xam ne xawaas la yu ko yàlla jagleel jëmmi xasida gi ñu naan wa innahu la kitaabul asiis mu nga ca téere Cheikh Mouhamadul Basiru ba ñu naan minanul baaxil xadim astaghfirullah waaw ma nga ci sax ndax sëñ bi la na génnoon mu sotti ko waaye gis naa ko ci téere booba ne mu ne xasida gile xussa bi a muttabiu tariqati na ko sëñ Basiru waxee ne jagleel nañu ko way topp yoonu Sëriñ Tuubaa rek a ko moom bokkaati wuñu ko kenn xussa bi a jagleel nañu xasida gile muttabiu tariqati way topp tariqatu Cheikhul Xadim rek wa innahu la kitaabun aziz sunu borom alquran la wax foofu ne téere bu tedd la moom alquran mu fab araf yi rek moom Sëriñ Tuubaa ne wa jaa rabbiya li xeeri man biya taallaqo asani laaxi lax biya fan yi la yëpp nag noo ngi dollee sant yàlla ci wenn bayt wi képp doy naa sant yàlla wa jaa jubali ne rabbiya san borom asan lor yàlla san borom jubali ne loram ya li xayri man ñu jëm ci ñu dul ña nga xam ne taxallaqoo xaju nañu bee ci man lori saa borom yi fab na ko jubale ko jëme ko ci ñeneen ñu dul ñaaju ci man loolu ñi aju ci moom war nañu cee sant yàlla bu baax te itam jar na ku am xel mbaa nga am texeg baatin tawfiixi baatin jar na nga dal di bàyyi ko ci loo nekkoon ak fenn foo nekkoon xaju si ndax mu wóor la ne lii ku ci dugg mucc lu jafe la te nee daal lor daal sama borom jubale na ko ci ñeneen ñu dul ñaaju ci man kon ku ajoon nag kalliwaat ku aju wutoon sax soo amee tawfiix dikkal aju soo bëggee lii yu laa xii dana dajeeg ma lor allah bi yaa way sànk yàlla lor di dajeet ya toppul ci man fu mu mën a doon daal ña toppul ci man lu waaye ñu topp ci moom ci dara du leen lor akramahum rabbi bi annahum maa yan joona min ni xam baaxin xama akramahum teral na leen ñoom ñi aju ci man rabbi sa borom ne bi andoom ci naka ñoom sama ñi aju ci man ma an mboole seen kenn du des yan joona danañu mucc mi ni xami baaxin ci sanji yàlla mi aji des buur bi nga xam ne xamaan not na yàlla mi ma notal teralal na ma ñi aju ci man ñëpp te dana leen musal ci sànjam ya loolu doy naa yaakaar doon naa dégg nafa am dunya war naa fi ma bi taati manaafi nafa am jëriñ na leen annaa fi aji jëriñ ci dunya ci addina war ak alaaxira bi maa ci njëriñ loo xam ne taati yi moo dana dikkal leen bii ci njëriñ loolee almanaafi ay njëriñ yu dul jeex addina alaaxira najjaahumul baaqi min an-niiraani dunya uxraa min al-xusraani najjaaw moom musal na leen albaaqi yàlla mi aji des min an-niiraani ci sawara dunya ci addina war ak alaaxira min al-xusraani ak ci perte kenn déggagul lu dàq loolu ci addina ñaay ci man ñëpp yàlla dana leen musal ci sawara addina wal aaxira perte addina wal aaxira xaraba kullu man law saqa ila sia waliyatilaaw arabat daw na kullu man képp koo xam ne law ñeen na ko saqaaw gan ak texee di ila siwaay mu jëm ci fenn keneen ku dul man jëm ci geneen wàll gu dul sama wàll bi ku texee di feneen lay jëm waliya ñeel ma tilaaw plus alquran nga ne ko waaw yow ñu jëm si jaw mooy la xulubu jumlati la si na aflahu liya tawajjaat xoli mboolem ñi texe xulubu jumlati la si na xoli mboolem ñi nga xam ne aflahu texe nañu tawajjaat jublu nañu liy jëm si ci man ñi texe ñëpp ci man la ñu jëm si ñi texee di ñëpp daw jëm ci keneen ku dul man loolu weer na ni jant bay weer wi wajjaa rabbi lahum bilanti abadal mamati kulla xayrin yusaa wajjaa jubali na rabbi sa borom lahum ñeel leen jëme ca ñoom bilanti ay jubali gu dul am ak gàpp badal mamati gannaaw bu ñu faatoo kulla xayrin ñëpp yëpp yiw yusaa def na foytu ko léeg-léeg ma tiit man sëriñ jatara ba jaaxle waaro xalaat kanam ba daj bayt yi ne lii ne doy naa yaakaar na sëriñ Tuubaa de moom lépp lu mu wax na ma ko waxee rek na la amee wajjaa jubale ne rabbi sa borom la mu jëmeel ma ca sama murid bi leen teeñ jubale gudul am ab gàpp baadal mamaati gannaaw bu ñu faatoo ci addina dugg bar sàq lu mu leen di jubale kulla xayrin yëpp xiw yu saawu def na sopp ko mbaa def na foytu ko loolu kenn mu séddee ko daal kon ku bokk ci ñaari war nga sant alhamdulilah rabbil alamin li ko li man ñeel na képp koo xam ne taalaqa aju na bee ci man Sëriñ Tuubaa najaatun ak mucc min këdëri duniyaa ci nax-naxi addina wa fi yawmin najaa ak ci bisu mucc ba ko képp ku aju ci man la wax am na muccug addina am muccug alaaxira ci nax-naxi addina ak nax-naxi alaaxira lii doy naa yaakaar kullu muridin bi yelu si yashadu
wa innahu min al asamu baadu kullu muridin bépp murid yàlla su bopp dana làqu bii ci man Serigne Touba boobu la murid bu leen sikki sàkkare yëssadu dana texe sandata daal di texe yat naa ko àlaxira wa innahu naka murid boobee mu baadun kuñ sori lay doon min al asa ci lor lii doy naa yaakaar jar na ku xajoon kalliwaat ku aju wutoon te am tawfiixin daw aju si dëgg la taabu si taalluqin bi yee sol coono ku xaji kuy boromu aju ci man coonoom dana dañ ba seet wecc ko aju ci moom soo dëggalee da nga sonn bis da nga jàng ba tey da nga liggéey ba tey da nga joxe ba tey da nga dukki ba tey waaye coono yépp dana dañ ci ñoom ba seet wecc bi jeexi man ci daraje ka nga xam ne wujjee jubaleef na an nusuulu wàccug alquran nga ilay jëme ci moom Moustapha ci daraje Moustapha ku sonn ngir man sa coono dana dañ ba seet wecc akrama rabbi kulla man taallaqa bi kulliya bi am nin atlaqa akrama teral na ku teral rabbi sa borom ku mu teral kulla man képp koo xam ne taxallaqa xaju na bi ci man Serigne Touba Mbacké yàlla teral na képp ku aju ci man loolu mboolem ñi aju ci moom kenn mënatul a sant lu fay googu la xéwal wa atlaqa boyal na kulliya sama ñëpp bi am nin ànd ak jàmm am nu wóoru lay firi wóoru lor si ma leen moom da ko firi wóoru lor waaye na ko firi jàmm ju ne bay sama ñëpp yàlla boyal na leen may leen jàmm bi ta'allaqa lazina aslamu min jinnaati doona man lam yuslima loolu man lam yuslima ba loolu la nga xam ne wax na ko jinne yi gën a yeewu ñoom te di ay jullit ne waral na taxallaqa xaju na bee ci man ëllësina gaa yi nga xam ne aslamu lislaami nañu min jinne asri ci jinne sama jamono ñi nekk ci lislaam ñëpp aju si nañ ci man doona man wali si ñi nga xam ne lam muslimoo lislaam moom ñi lislaam moom loo xam leen seen sama suñu yaan ci ñoom ñoo seen borom waaye ñi lislaam yi ñëpp aju si nañ ci man xale man allahu sul jalaali bi ismati min daral idlaali ñooñu la ràññu nañ ci xam lekk sëriñ bi ji yara na bàyyi kak nagu kadeera ko askir xulnaatir noratantir juróom-ñaari kuy jinne xamuñu ñoo daan naan ci ndoxam kër gi xamuñu leneen lu mu waaye wax nañ ne daal lu man ñetti téeméeri band daan nañ ko duy te danañ ko naan te benn aadama du ci bokk ci kër gi maa ko sëñ ma leen jóob daga na mu ne ma ëpp na loolu nga te kenn ci benn aadama du ko laal mbaa ko laal mu daal koy xam moom sëriñ bi ni ci ndox mi moo ko daal di xamal sikkar sama sikkar lay daal di bàyyi mu daal di xam ne dafa ko daal man na xéewalee na allahu yàlla sul jëlaali borom màgg àlla ci wan bismatin ci mucc min dara idlaali ci lori réeral lii ma leen di wax day bu ci kenn am njar bu ci kenn am sikk yëg leen ne sànkuwuma te du ma sànke yàlla xéewalee na ma ak mucc ci lori sànke du ma jàddal kenn du ma wax lu nekkul saada sayaatina ilay tarda saada dolli na ilay sa boobu asayaatina seytaan yi nga xam ne suñu wax leen féete woon buur dolli na leen ak dàq na leen bisiri ci barke alxuraan de bisiri ci alxuraan de si ñi nga xam ne addaani jubal na fardan ma di cundum li ko soppi ne bisiri wali mën naa sarda moom lañ ko defoon ci beneen xasida daal ko soppi ne moom moo yor ay soppi te lii rafet na lool saada sayaatina ilaahi tarda sama borom dolli na ma seytaane yi ak dàq ak dàq bisiri ci barke ba alxuraanam di si alxuraan yi nga xam ne addaani jubal na fardan ma di cundum di kenn ko am lam ñaareel yaquudu ni alxuraanu xawdan lam yakun li xarir daara wa xaadal yakun yaquudu nii dana xammat na alxuraan xawdan ak xammat boo xam ne lam yakun nekkul li xarir ñeel keneen ku dul man addaara diiru jamono wa xaada xammat na lee ñeel ma kun jëmmi kun fi yakun amatal na ma ko dégg naa ko ñu def ko ci laaji Sambaye ni ko sëriñ bi ñu wax ne maanaam am na kun ak ilay xaat la maa lam yakun wala yakun aban li mu ko ni yëpp dégg naa ñu laaj ko sintu salaatan wa salaaman wa sana liman bihi durri li xayriyan sana sintu taaral naa salaatan jilli wa salaaman ak sëlman wa sanaan ak tagg liman ñeel sang ba nga xam ne insana dellu durriya sama lor insana dellu na
di xayri jëm ci kudul man bii ci darajaam sama lor dellu na jëm ci keneen kudul man jëm na ci geneen wàll gudul man sama lor maag sama ñeñ lor jëm na ci ñi dul nun ba tax na maa ngi saxoo man di taaral salaatu salaamu sanaaw kon gannaaw lor ci boppam wan na ko gannaaw jëm ci fudul moom jëm ci fudul nun mu sante yàlla salaatu ala nabi ak tagg sallallahu alayhi wa sallam matu ak salaatu war na fonk xasaay di nga xam ne ñoo liggéey matu salaatu ngir ko lor jëmatul ci yow war ngaa sant bu baax te santinu Sëriñ Tuubaa mu ngeen di sant bismillahi rahmani rahim cheikh yi damm tuddi ci arab yi de min lay ji dina mamb man allahu tabaraka wa taala asil muallif an yaxluqa la doon maanaam wa man allahu tabaraka wa taala ala asil muallifi yàlla xéewalee na Sëriñ Tuubaa mi aji taalif xasida gi de an yaxluqa la mu bindal ko kullama talaba lépp lu mu sàkku mi ni ci moom waxtaaraw te mu tànn ko wala yeddubu te du sàkku mi ni ci moom taala keneen nga xëy yi ñeel keneen illa ma kaana xayran li saalika ndare loo xëy nekk na rek di gën ñeel kooka la kama wal adabu maanaam daal lu mu doon sàkk daal yàlla bindal na ko lu mu doon tànn yàlla bindal na ko te waaye du sàkku ci moom sunu borom ñeel keneen lu dul la gën ci kooka la rek ñu kama wal adabu ma la tabaraka wa taala lii ñi nga xam ne mooy ay teggi naan ak man waxam na sara lillah tabaraka wa taala bi barakaati xawli wa yàlla xuma la taalamun sunu borom wesaare na ci man barke waxam jëm wax na wa yaxluqu dana bind moom yàlla maa loo xam ne laa taalamun a déen ngeen di ko xam mun na Sëriñ Musaa Ka di wax naa wa yaxluqu maa laa taalamun ay Sëriñ Tuubaa loolu it ku ñuy wax Sëriñ Aliou Sow ku baax la jërbaat Sëriñ Musaa Ka la am na xam-xam loolu tubaarkalla te am ak tàll bi wax na ma ci kàllaamam ne ma sëriñ bi ne ba ma jógee fiite rek wuti Moustapha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam téyem ba ku baax ku ne dog na ma jiiraan yi fëgg na dëndam ba tey ne ma doy naa ab yemuwaay man mu wuti téy ba rek boole sama tagg yi samay matal sama salaatu rek samay tagg rek jëme ci Moustapha rek ne lanwaar yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ca Moustapha ca péyam ba di jëm si ci man lanwaar yi bàyyi ko ca xasaayid yi di jëm ca moom ñu rombonte di felasonte leer yi bàyyi ko ci xasaayid yi ak leer yi bàyyi ko ci Moustapha mi may tagg ci xasaayid yi nee ma topp ko rek romb gaa ñëpp baa ngi ci péy ba nag dajale na leen fa péy bi ci boppam bunt bu ne waaye ko yor masalan ci misaal jilaani yu nga ak caabiim tijaani yu nga ak caabiim keneen nga ak caabiim ne man jaaruma ci buntu kenn ma sax ci di tagg Moustapha mu fab lëf moom Moustapha sànni ma ko ci ay kàddu ay kalimaat ay baat ne ma jàpp ko soo ko téye bàyyi rek da nga agsi ma jàpp ko ba la noir yi bàyyi ko ci sama tagg yi ak la noir yi bàyyi ko ca moom di fela soante di rombonte ba ne tàll toj bunt ca péy ba ma ne yoxoos ca péy ba ci loo xam ne kenn ci worom caabi ya jaaruma ci sa bunt te sa caabi rotul réerul dajjuma sa bunt beneen bunt la ñoo fittal te la noir ak la saraar yi ñoo ko def lan yaar yi bàyyi ko ci xasaay ak lan noir yi bàyyi ko ci Moustapha ak loolee ma sànniwoon ba yettal ma bunt ma ne yoxoos ca péy ba ne péy ba fu ñu teg tànk rek yombu fa ma taxaw mu ne ma saxal ci li ma la wax rek ba nga agsi ma sax ca rek ba mu ne ma cas rek dama cëpp fi kanamam ne baana cëpp fi kanam Moustapha Rasulullah sallam si ñeli sawre ku leeram nettali la ku xam ne waxam nu mu la wax lay booy ba gëm ko ne wax lañ tuwaa te moo wax lii ne ma ne cëpp fi kanam Moustapha Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam ne ku di arab yorog wi daye ne nga mën haasa kii mooy kan ne ku di làkkat
ne nga kudum wuni la wax nga xam ne kay walla ko ay joom xam na ci la ma ne ko xanaa ndax Seex Umar xëj na xamul làkkata ba tugaloo ba tey kii kana nee ko Wolof ne kii kana ñoom ñëpp ku ne kii kana ngir jaarut fi ñoom ba ñu xam kii kana jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala ne moo ko tontul ne leen wa yaxluqu maa laa ta'lamuun waxoon naa leen ko dinaa bind lu ngeen xamul mi ngi nii Xadim Mustafa fa mu àgg ci boromam misaalam fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam àggoon ci boromam ci moom la topp rek ba mu baddil ko lu ko soob ba àgg fu ko soob mu am loo xam ne kenn musu ko am te kenn dootu ko am bismillah waxat axasa min haazihil huruufi abyaatan kasiiratan minhaa maa yassiru minhaa maa laa yassiru xawlu ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun kii def nañ ci xasaayid yu bari yoo xam ne am na ci loolu dana feeñ am ci loolu du feeñ xasaayid yu bari la wajaa lil baaqi bilan fisaali jasaa baaqin jaara bittisaali wajaa jubale na al baaqi yàlla mi aji des pexee du fi jóg ba mukk te loolee mu jubale jëme ci Serigne Touba luy jublu ci moom ba faw la te du fi jóg mukk bilan fisaali ci lu dul ak facc du teqalikoog moom jasaa baaqin la ma jox payag yàlla mi aji des buur bi nga xam ne jaada tabi na bittisaali ci jokkale ge Serigne Touba yàlla da ko jokkaleeg boppam rasultu bi lillahi sin fatti wa rot ak na rëkk ci yàlla borom taqaleeg teq la yaa baaxiyan la si yamutu abada biaqi wa ci kaw jaay ahmada yaa baaxiyan woo naa la yow aji des yi nga xam ne la si yamutu déet ngay faatu ab sarmadan si dappetoo bi xaqi wa ci ka ñaan naa la ci sa xaqi jëmm ji tedd ju màgg ji wa jaay ahmada ñaan naa la ci daraji ahmadul mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne la xusman aradani bisoo in fawra ak sa azisin laa yuri nii jawra xus jàppal ma man aradani ku ma namm ku bëgg ci man bisoo in ci lu ñaaw ku bëgg ci man lu ñaaw rek jàppal ma ko yow yàlla fawran ci lu gaaw ak sa azisin jàpp ak yàlla mi aji tedd laa yuri nii ki nga xam ne du ma wan moom yàlla mu ko jaroon ak jàng li xutta li jutta bil hulumi wal kitaabi wa bil hadisi maa yenn taabi jutta tabe nga li ñaan ma bil ulumi ci xam-xam yi wal kitaab yi ak alquran bu bil hadis ak ci hadis Mustafa maa yéen mbir mu nga aji fari tabi sama yedal maay ki yàlla tabe may ma xam-xam yi jëriñ yëpp may ma alquran may ma hadis Mustafa sallallahu alayhi wa sallam faral ma yedeel kenn du ma yedd wenda jundillahi laa ulaam di fu ma yedd mukk fa pay yàlla sakar nii indi jamee jundi bur sant na ma fa mboolem payam ya mus xasadoo siyaare si ma di ñoom ñëpp ñu jublu si siyaare si ma diisoo buur siyaare si ma waa pii yëpp buur sant na ma fa ñoom waa pii yëpp sa kër ni indi jëmee jundi yi sant na ma fa mboolem kuréelam yi pii yëpp mus xasalo diiru bañ jublu nag siyaare si sama siyaare mi nin di ñoom ñëpp ñu diisoo moom siyaare si ma xutta ilaya maa akunu maarifa bii ilal jinaani yow ma arafa xutta ma man ngay lay jëme ci man maa loo xam ne akunu danaa nekk maarifatan di ku ñu xam bii ci loolee nga ma indil ilal jinaani ba aljanna ku ñu xam lay doon yow ma arafa bis bu arafatal la ma ko defal na juróom-ñeenti fan ci Tabaski mallaktani fii l xulum wal muna li xutta man jalaa wa maa takammana xutta amat nga mallaktani waaw xutta ma man ngay lay jëm ci mallaktani moom loo nga ma fii ci yow ma arafa alxaloo ma xam-xam yi wala mun naa ak mébéte xuttoo man nga li ñaan ma man jalaa loo xam ne feeñ na ma ak loo xam ne takkam mën a nëbbu na matal na ma lu feeñ matal na ma lu nëbbu nga xam ne wa matal nañ ko wax na ni fu fuxtu ahla xarafatin wa mina may nañ ma lool kawee naa ci ñooñ arafaat ak minan ku ma sa taxaw arafa wala minan ci boppam may nañ ma lu tax ma kawe la ku fa ma sa taxaw maa ngi ci sa kaw te ku baax ku ne taxaw na fa ilay xutta fii maa qad ixtaba ala siwa xayril baraaya al muxtaba xutta man ngay lay jëme si ci man fii ci bés boobu maa loo xam ne qad ixtaba laqu na ala siwa xayril baraaya ku dul ngeen ji mindéef al muxtaba kat di kuñ xeñjee itam defal nga ma ci bés bi loo xam ne ku dul Moustapha tegu ci bët làqu na ku dul moom lii xuttama faaqa bihi jilaani ali ridwaan la si alaani xutta amat nga lii jilaani ali ridwaan la si alaani xutta amat nga lii ñaan man sëñ bi amaana indil nga ma
maa loo xam ne faaxa kawee woon na bii ci loolu aljilaani la yàlla joxoon sidna Abdul Xaadir Jilaani ba mu kawee ca kudul moom fab na loola jox ma man xadimul Mustafa ali yàlla nekk ci Jilaani ridwaan bi si ngërëmal yàlla mi nga xam ne ahlaani kaweel na ma man xadimul Mustafa ilee xuttama bi abul asan faaxa bi xidmati nabi jaddil asan xuttama man ngay lay jëme ci man maa loo xam ne faaxa kawee woon na bii ci loolu abul asan sa sëriyu indil nga ma loo xam ne la nga ko joxoon ba mu kawee ca jox nga ma ko bi xidmati nabi ci barkeb liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaddil asan kii maa ni asan sibt rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tammamtali bi ma bii tijaani faaxa wa kuntaliya bil marjaani tammamta mottali nga lii ñeel ma bi maa ci lépp loo xam ne faaxa kawewoon na bii ci loolu tijaani yi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani yi luñ ko joxoon ba mu kawee ko gaaña mottalee nga jox nga ma ko mottalee ma ko wa kunta ndekk nga lii ñeel ma bil marjaan ci lu rafet ba mel ni wurusu marjaan alayhimu ridwaanu wasalaamu kama bihim xadin tafat salaam alayhim yàlla nekk ci ñoom gaañu tedd ñooñi ar ridwaanu ngërëm yi yàlla yàlla dolli ko ci ñoom jilaan yeeg tijaan yeeg saasiliin wasalaamu ak musalmali buur kama xadin tafat naka la dàqoo bihim ci seen barke salaamu lëndëm yi lii xuttama sasa an niya dana surtout xadimal Mustafa misla anas xuttama mat nga lii jëme si ci man maa loo xam ne xat sasa soril na année ci man addana sa tér ba indil nga ma loo xam ne soril na ma tér surtout mujj naa xadimal Mustafa di aji liggéeyal Mustafa misla anas ba mel ni kem anas ibnu Malik mi nga xam ne asgor su sell la woon ci teew rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaay bopp Mustafa rasulullah liggéeyal ko fukki at yu kamaal musu ko ne ci biir fukki at yu kamaal yooyu li ma tafalu ngir lana tax nga def lan nangam li ma wali ma laa tafalu wala tax di foo nangam lu ma ta def na ko lu mu def dina la mu ne ko wammatal nga ma loo xam ne sori nga ma te maanaam sell naa Badr ak Anas ibnu Malik ki nga xam ne ci saaba yi moom lañ gën a yéem ndax moo ne kon xaadimul rasul tur bii ñu naan xaadimul rasul Sëriñ Tuubaa ci Anas la ko royee dégg naa bii ñu laaj ko sëñ Sambay mi fu mu ci lan la amee xaadimu rasul nga xam ne nii mënut a tontu lu mu fekki wala man loolu yëpp li ñu jox mel ne am naa jawaab am naa tontam ci lan la amee xaadimu rasul Seexul Xadim ne na kaw nii xadiman lin nabii wal kitaab fadlun min al wahaabi laa bil iktisaab kaw nii nekk gi ma nekk xadiman li nabi di liggéeyal Mustafa di xaadimul rasul kaw nii xadiman li nabi wal kitaab nekk gi ma nekk di xaadimul kitaab xaadimul rasul ak xaadimul quran la yaari xaadim la yu wér cinn yoo xam moo ko bind lii dafa gën a siiw waaye ni ma waxee ni la amee ni la wéree xaadimul rasul la xaadimul quran la kaw nii xadiman li nabi wal kitaab nekk gi ma nekk di xaadimul rasul di xaadimul quran nekk gi ma ko nekk fadlun ngëneel la minal wahaabi lu ma jógee ci yàlla mi mayaakoon bi ay ngëneel la lu ma yàlla jagleel waaye la bil iktisaab bay ko ci paggu tiif mu ñu mën a faggu ba am ko kenn ku ñu bind mun na faggu ba am xadimul Mustafa ni ma ko amee paggu tiif mayul ko maa niltuwoo bi kasrati taayili ameehuma ko ci bari ay pexe bal niltuwoo bi ma di taxsiisil ali amee naa ko ci sellug jagleeg yàlla rek waaye du lu ñuy faggu jëmmi xaadimul rasul noonu la ko amee dellu wax nga xam ne maanaa yàllaa ko may xaas ja dellu taxaw ne raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdallahi raama sàkku ji na jóg na sàkku ji min ilahi ci sama buur ba sama borom ki ma bind jóg na dem ca moom sàkku ca moom rasulullahi yonentu yàlla bi moo jógal boppam dem ci sama borom kaw nii sama nekk xadimahu di ko liggéeyal yàlla Moustapha moo ne rabbul alamina xayrul alamina sallallahu alayhi wa sallam moo ne rabbul alamina jox ma kii muy xadimu xayrul alamina defal ma ko muy sama liggéeykat moo ko sàkku raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi na nekk abdullahi nekk xadimu rasulillahi na lay jaamute di ma liggéeyal moo ko sàkku ji ñu defal ko ko yàlla xaasal ma ko Moustapha sàkku ñu def ma xaadimam dellu ne raamal kitaabu kawnahu mahe bila tafaaruqin alquran it jóg ne sama borom defal ma xaadimu rasul
kaw na woo maaye mu nekk di ànd ak man bii daa tafaaruxin te doo duñ teqali ko woo mu di taqabbala maay ki ñu nangu saa dund man xadimul Mustafa sëñ ma benn saw nee ma sëñ Tuubaa wax ma dégg mu ne maa di kii ci àddina daan fekk alquran foñ fay dàngan dem ba ko nga bil si may dox ba fekk ko fa ma ne ko kaay ni ñibbi mu mel ni picc mu tawte mu jëmmi alquran ak l'islam ñëw leen nu ñibbi ñu xel xalamu ko réew moomee la ñu nu fa wan di yëy di yebbi ci sunu kaw boole ay mbëkk ak i këmax wallahi asim ni laa ko déggee sëñ ma fenn sax mu ne maa ko déggee ci xadim xel xalamul dellu fa mais leen dikki leenu dellu sunu delloo ba ci réew ma lu war ci yéen danaa ko jëf ci yéen danaa ko sant bindee fi sa borom yi mu dimbale ma ñu jëf ko ci yéen su ko sa borom nangoo ci ñoom dimbale ma ci ñu ànd ak man ca loola fa lillahi alhamdu ala salika maa ngi cay sant yàlla su ko sa borom dogalul ci ñoom man danaa sax di def ci yéen la war ci yéen ba ngeen may noppee gis ñu ne man nangul nanu la ci kaw ada sartin ci kaw sart luy sart bi suñ demee ba ca réew ma kenn ku ñu bind dootu foon tombab njariñ ci nun bu mu jaarul ci yow man alquran lii laa sarto yow lislaam li sarto yow yenent ku ci fóonati tomb maa la ko fóonal man Xadim Moussa bay sëriñ ñang nettali na ko ñaari nettali fi sama kanam sëriñ ñang ma nekkoon dëkk bi xulle ku baax la ku mën alxuraan ku sëriñ Touba joxoon Maam Mor Jaara mu sax di ko jàngaleel alxuraan ba mu gërëm ko yewal ko ci sëriñ Touba mu saxoon sëriñ Touba di ko bindali kaamil ba mu gërëm ko maa déggee ci làmmiñam moom bay sëriñ ñang jàngale na foofu ba tey bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi muy julli na ba sëlmal jàllal ba ki jubloon na yant ku ca fóonati tomb ci bi yool man Xadim Moussa maa ko fóonal wala du ca fóonab tomb jàng alquran julli waxtu yu juróom xoor weeru koor màggal guddi gàbb yent yi ku ca fóonati tomb si njëriñ man Xadim Moussa maa ko fóonal wala du ca fóonab tomb jàng alquran julli waxtu yu juróom xoor weeru koor màggal guddi gàmm ñaari nettali laa ko dégg ci bay sëriñ ñaaw fi xulle rahmatullahi alayhi lii sax lii xutama sasa année dana surtout Xadim Moussa misla anas noo ngi yan ci Xadim Moussa misla anas fa la nekkoon ci sara bi sama xarit bi ñu wax Sayer Fall ca garag ku baax la ku bëgg Sëriñ Tuubaa ma ak si Ndakaaru ba ma ci doxantu nii ba àgg ci lu bari bu fa nekkee fa moom laay yendu ji mu defar añ defar attaaya dal di génn téere xasaay bi dal di làmbatu ay waxtaan ñema nag bés yàkkamti woon naa laa gis ma ne ko ci lan mu ne ma damaa gis ci xasida gi Sëriñ Tuubaa ne surtout xadimal Mustafa misla anas mujj naa di kem xadimal Mustafa kem anas billahi barki sëñ Bamba na ma waat ci wutur sëñ Bamba raw anas damaa xamul nag lay wax ma ne daal yàlla na ma yàlla woon sëñ jatara sama waaja nga xam ne loq njóor la ci xasaay ci Sëriñ Tuubaa dana ko xam moom wóor na ma ne dana ci xam bi maree ne ko jàppal bëkki démb ak tey di ñetti bésal boobu mu ne waaw ma ne ko ñetti bayta la ci wax ci anas ci li ma gis mu ne waaw ma ne ko wax na ne waccal maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xassaani bi laa meeni may ma daat anas bëkki démb loolu la wax bëkki démb masalan ci misaal may ma daat anas ak xassaan waccal maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xassaani bi laa meeni may ma daat anas ak xassaan dégg nga loolu démb nag nga taseeg moom yow mu ne surtout xadimal Mustafa misla anas mooy dat naa anas mu ne gaawal ci tey ma ne ko nee na wayda xayril xalqi jaawastu anas raw naa anas ibnu malik fa Mustafa rasulullah sallallahu dàq na ma raw ko fa Mustafa sa yuuxu malagtani waqutani isaana warisu fi mati nabi asana lam doon wax naa bayti ma waxoon léegi waaye
xutal maqaman murtada ansin fi xidmatin wa ka assan gis nga ànd sa assan ànd sa assan ñu demee ñu sa sëñ dégg nga mu ne nag wursu fi mati nabi assan doon naa xasaan ci mati nabi kenn du assan nag ci jamono man doon naa ko ci tagg Mustafa war rastani fiqa limaan maliki fiqi limaan malik doon na nga ma ko yàlla nekk ci limaan malik ridwaanul karimin maliki ngërëmal buur bi aji tedd te aji moom nafaatani lii kunta bil manaafi jëriñ nga ma nekkal nga ma ci ay njëriñ yi dul jeex waxutali fiqa limaami saafi xommatal nga ma fiqa limaami saafi wajeetali min ka munan latiba jubale nga jëm ci man ay mébét yoo xam ne yu ànd ak yërmande lay doon waxutoo man nga li ñaan nag fiqa abi anifa fiqa abu anifata ni mooy mag yaa xayra xaayidin xamidin hamida xat xutali fiqa limaami ahmada yow mii ngeen ji aji wammat tey ngeen ji aji sant ki nga xam ne santeef na la xat xutali wammatal nga ma fiqa limaami ahmada fiqu limaamu ahmad ibnu ambal wax na ambal yi mii mi ngi jàngee ci saafi yi mii mi ngi jàngee ci malik mii mi ngi jàngee ci abu anifata xam ne nag jàng na ci moom julli na ci gannaaw def maa moom malik def na ko ci gannaaw abu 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 malik